5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. ñu bari jaaxle nañ ci Ousmane Sonko ni ko Sénégal yi bëggee moo xam jànq ji la moo xam grand yi la ba ci sax paa yi ak maire yi dañoo bëgg Ousmane Sonko ak xale yi ñëpp a bëgg Ousmane Sonko loolee nag nekk loo xam ne jaaxal na ñu bëree bëri loolu nag à chaque fois dañuy wax rek mayu yàlla la waaye nag am na loo xam ne nag dafa nekk loo xam ne nag kii mës koo gis ci Sénégal nit koo xam ne kenn bañu ko koo xam ne su génnee rek xol yi feex su génnee ñëpp bëgg ndeysaan maire bi ngeen gis ci image yi nii bi mu gisee Ousmane Sonko dafa daal di summi ay dàllam def tànki neen di dox loolu nag nee na Ousmane Sonko moo ko jaral nekk loo xam ne image bu daw yaram la soxna si nekk mag lool Ousmane Sonko jaral ko mu summi ay dàllam di dox tànki neen ngir Ousmane Sonko dem sax banaan suñu village bi ñu nekk mësul neex bi nga xamee ne Ousmane Sonko ñëw na daal moo tax mu neex loolee am mbégte la moo xam ne moom maire bii mi ngi koy dund ci Ousmane Sonko ñëw gum fa ñëw ba tax mu summi ay dàllam ngir rek bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne nag dafa nekk image bu daw yaram maire bi ay atam boo ko dee xayma mag na Ousmane Sonko lu bëree bëri waaye gis nga ni summi ay dàllam topp Ousmane Sonko ngir rek cofeel goo xam ne am na ko ci moom kon nag Ousmane Sonko su toogee Sénégal war naa gestu Sénégalais yi war naa xam ne kat ñoo ko xeexal ba mu toog war naa xam ne kat lépp loo xam ne kat moom am na ko tey bu toogee président rek na xam ne Sénégalais yi ñoo ko liggéey donte ne moom sax moom lañ jiital waaye nag na gestu Sénégalais yi te bañ a fàtte bu toogee bañ a fàtte lenn loo xam ne kat weesu woon na loolee nag jàpp daal Ousmane Sonko nag du ko mës a def nekk na loo xam ne nag yéen nañu bëri ndaxte mbëggeel gu mel nii nekk ci xale yi nekk ci mag ñi nekk ci ñëpp loolee yàlla rek moo ko man voilà kon mbokk yi jox leen di daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd ak 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.